sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw juróom-ñaari fan ci Ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ci teet rek watandiku moom gaaw mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi: yow sama boroom, yàlla na nga ma jéggal, yàlla na nga ma baal, yow yaay baalekat bi tey yërëmaa kon bi. rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli juróom ak julli àjjuma ba àjjuma ju dellusiwaat ak weeru koor ba weeru koor wi dellusiwaat dañuy far li nekk ci seen diggante ci bàkkaar bu fekkee ne wattandiku nañ bàkkaar yu mag yi. xadis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alsalawatu alxamsu waljumuatu ila aljumua wa ramadaanu ila ramadan mukaffiratun ma baynahunna ida jtanaba alkabair. rawahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h05 juróom benn waxtu yu tegal juróomi simili. tisba 13h45 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom. takkusaan 16h45 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. timis 19h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. gee 20h29 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jante bi dana fenk 7h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili. di so 19h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd 5h57 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar. waxtu dog wi 19h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.